du ngeen dem ci ben talitam ci saanu rew mi ci sengor ci abdou diouf ci ablaye wad ba ci president macky sall mi ñu fekk fu doomi seigne tianaba ande ak njabot wala ab talibem dok ab tali tak ay morso yu xong ni auto du jall tal ay pono lolu jom nañ ko dox ñun diine rek mo lu ñor fepp fo xamanteni ni ab rojo la ngeen musko deglu ci jamono sengor wala jamono abdou diouf wala ablaye wad ba ci macky sall mi ñu ni doomu serigne tianaba mo ci dem wax ci njomme wala wax ci luy tar rew mi dedet musta am te du ngeen ko gis inshallah legui nak li bu fekente ni seni serigne ci mam amari ndak temere atak fan wer ak jurom ñent dafa am amul ben violence bo xamanteni ni andi nañ ko ci bir rew mi te ngeen gis ni ño ci gëna neew ay ak ci état bu fi jaar rawati na nak fi nu tollu ni serigne tianaba di serigne cheikh amadou tidiane di jurom ñaarelu khalifa mam amari ndak bëgg lool president macky sall ñukkal ko ci côté bu né bi mi wut rew mi fi la ñëk dik julé fi timis serigne tianaba ni ko yaay jir rew mi inshallah ndax lima gis ci yaw mu dem campagne té bobu kin fogul ni dina ko jot wëlbeuti ko wat jot rew mi serigne tianaba diko jappalé ci ñaan waté bu mu fi def rek serigne tianaba dafa taxaw ni na gagné ñu dimbali ko bam gagné ngir ni yotu na ni ki borom ngor la amna ngor amna diiné amna teranga té ku nit kuy fay ko léra la njabot gi yépp déggal ko ci loolu Serigne Tianaba nungo muñ mbollem ay darajam ñu summi ko tegnale mbollem luy terangam ak kaddo mak ciirem nungo nañu ñu xagn ko ko ngir rewmi am jam waye njabot gi tusul ñuy gis ni rek état delowul serigne bi ñukalam delowul dekk bi itam ñukalam kon ñu ngi wax président Macky Sall diko yobbi monsieur le ministre ni li ñuy wax de yëkëti fitna taxul ñu diko wax bëgg daraja taxul ñu diko wax waye dañ leena talal loxoy teranga ci seen mandat ba mu toll ci jeex ñu gis ni rek da ngay na bank seen loxol teranga ci nun nu tollu nak ci fasiyene bank sunu loxo ñun itam ndax yalla doy nañu yonent bi doy nañu mam amari ndax sek rek yalla taala lu doy nañu yeen talibe yi nak serigne baangi wax ni mam amari ndax mi nga xamni diine da ko jaralon mu gental suufam diine da ko jaralon mu jegal ay soxnam diine da ko jaralon mu denkané ñetti doomam muy mam mamar taala ak mam assato ak mam jëmb diiné da ko jaralon mu gedd ay sax dugubam diiné da ko jaralon mu dello ay talibem yi nga xamni dañoo bari won ngir ñu jang yeneen dara diglu innal akhsara minal mu'minina anfusuhum wa amwaluhum bi anna lahumul janna ba rew mi am jam waye teewul rek tusul ñi ngi feewale suñu iswaan ngir bañ ñu feñ teewul ñu ngi xañ suñu ak ngir japp nit ñi bu ñu joggé kenn du feñ waye taxul lolu dara ñor ñu ci ndax baye cheikh mi yalla rek ko ñor yenente bi rek ko ñor diine rek ko ñor mo taxon mamam jedd lepp ngir diine waye ñun teewul rek yalla mi nga xamni du sakk jëf beutem bobu gemul mukk te mo ngi seen lepp nopam bobu du fat mukk te mo ngi deg lepp te du jaawale jëfi kenn ak morom ma te liñu waat legi ni bu diine ji dese mat yalla nañ fi joge kon war ngeena xamni ay 4-4 ñoruñu ay residence ñoruñu ay envelope million ñoruñu daño bëggone jëflanté ak yeen rek teranga ngeen bank seen loxo ñu nit ñu fasiyene bank suñu loxo té dess ak yalla mi ñu déssaloon demb ak tay kon baye cheikh dal mu ngi wax ni talibé yi seen mam momu ses bobu mu sañcion téna ba téméré at ak fanwér ak juroom ñent dafa melni président Macky Sall dal ak gouvernement taxaw nañ ci neurmel loolu ndax dal dañ ko dund ak mom yeen nak xol leen ba xam président Macky Sall mi bëgg neurmel loolu mo leen gënal mam amari ndang mu mabbu sesam bi wala det li ci kanam nak rawul ay beut man nak musuma gis kuko def ci na ba mu digla wa ma zalika allahi bi hasis wa assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa subhanallah serigne bi ñaanagul